salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di nuyu itam ñu ngi seet ku ci nekk nu mu def ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla yàlla na yàlla boole faj suñuy mbir yàlla na yàlla defal ñu ubbee yàlla na yàlla defal ñu karange yàlla na yàlla defal ñu taysiir yàlla na yàlla defal ñu yëkkatiku yàlla na yàlla faj suñuy mboolem aajo bu ci dul mooy yàlla di jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañuy ñëw ci faayida boo xamante ni am na jamono mu xawoon a lëmbe réew mi tuuti ci diggante Omaro ak soxna Ayda ngir wax ci loolu tuuti lu mën a nekk la ndax xam-xam xamuma ak gisaguma ko moo ci am waaye képp ku sa gëstu gudd dina bëri yooyu taseer yoo xamante ni léegoo léeg foogoon nga ni sax xam-xam eggul foofu waaye dox bi dina la wan ne la xam-xam daanaka ku xam ak ku xamul rek moo ci nekk waaye lu mënul amul mu jëm nag ci wàllu sàkkara bu ndaw mooy kanamu góor wala boo xamante ni dafa gàtt ndax boo taseeg jigéen joo xamante ni xëy na jot ko du yomb boo yoree sàkkara bu gàtt wala sàkkara bu ndaw daal dina xaw a doy waar képp koo xamante ni loolu sa jafe-jafe la te nga bëgg ci saafara ci sutura saafara boo xamante ni xëy na amul benn danger amul benn effet secondaire te baatin dong la alxuraan di lu sell ak gàncax mën nga jël lii nga jëfandikoo ko am nga ci ndigal sëriñ boo xamante ni tamit kala dikkal loolu lay tawat mën nga ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla na ci yàlla def barke def ci ijaaba itam te nangu ko li ngay def mooy da ngay fexe jënd ñaam bi bu tolloog xëy na nga bëgg nit nag nite daf ciy baax boo demee maanaam xëy na wut loo xamante ni waaw xër daal baaxul waaw li may wax nag ay magum jëmm laay waxal xër baaxul nga wut ñaambi boo xamante ni xëy na tolloo naag na nga bëgg nga jënd ko boo ko jëndee nga xolli ñaambi bi boo ko xollee ba mu set nga bind ci inaa axtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar juróom-ñaari yoon saar bi guddul moom ngay bind ci ñaambi bi juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga teg ko nga jël aliwa bind ci inaa axtaynaakal kawsara moom it juróom-ñaari yoon boo amul aliwa nga jël xirtaas kayit nga bind ci inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boo seetloo bu baax di nga bind inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon ci ñaambi bi wala dellu ko nag bindaat ci aliwa wala ci kayit léegi dafay nekk inaa axtaynaakal kawsara fukki yoon ak ñeent juróom-ñaar yi dafay nekk ci ñaambi bi yeneen juróom-ñaar yi dafay nekk ci aliwa bi wala ci kayit bi bu dee aliwa la nga raxas aliwa bi boo ko raxasee jël saafara si toggee ko ñaambi bi nga bindoon inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boo ko toggee xorom rek nga ciy def ak poobar bu dee kayit la nga xooj kayit gi jël saafara si toggee ko ñaambi bi nga bindoon inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boobu ñor xorom rek nga ciy def ak poobar xorom bu yam poobar ko tamit poobar bu yam wax poobar moom waa aton gu daal bu paree nga togg ko ba mu ñor ba nga xamante ni ñaambi bi lii des ci ndox mi du bëri ndax bu desee da ngay naanaan ndox bi rek boo paree nga lekk ñambi bi yow dong ba mu jeex
boo wutee ñaambi boo xamante ni nag mënoo ko lekk tamit da ngay fitnaal sa bopp rek sa bopp. bi ci des mooy boo koy def na fekk nga xiif, ndax am na ñoo xamante ni ñaam bi dafa gaaw fees seen biir lekk ko dafay jafe. boo xiifee nga lekk ko ba mu jeex ci kàttanu yàlla ni non seulement tuutiwaayu sàkkara bi dina dañ, gàttaay bi tamit dina dañ ci loo xamante ni doo ci am benn coono, doo ci am benn métit, doo ci am benn jafe-jafe ginnaaw gi. te yàlla dina la ci may kàttan goo xamante ni di nga mën a satisfaire ka ngay àndal ci lu lew ci barke inaxtina ko kawsara, barke alxuraan, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lii daal moom dañ ne woon nañ ko bàyyiloo xel nit ñi nga xamante ni bëgg nañoo saafara, waaye bëgg nañoo saafara ci sutura. ndax kat réew mi wane na ni léegoo léeg mën nga séq ak nit yaakaar ni lii kat bàmmeel la jëm, nga xëy rek mu génn. kon na nit ñi moytu seen bopp, na nit ñi bàyyi xel itam ña ñuy jëflanteel, ndax nit kat bu la ëmbalul sa sutura moom daanaka waaw fa tabaarakàlla daal fa tabaarakàlla. nañ bàyyi xel ni ñun ñi nit ñi di jug di seeni soxla ñu war a tëj suñuy làmmiñ lañ, ñu war a am sutura lañ. mooy ki nga xamante ni nit day tawat dem mu saafara ko, ki nga xamante ni nit day am jafe-jafe dem mu faj ko, ak ku mën di doon bu la nit yaakaaree boo seetloo heure ba muy dox pour ñëw ci yow nga xamante ni bëgg na sutura. léegoo léeg daal war nañuy bàyyi xel ñooñu, xam ni suñuy nawle lañ, dafa am lu ñu yàlla dénk ñoom ci seen bopp. yàlla nattoo leen soxla, def yaakaar ak gëm ci ñoom, ñu jug ñëw ci ñun, kon nañ leen di bàyyi xel te xam ni suñuy nawle lañ. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal yàlla itam. ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla boole ñu nangul, defal ñu ijaaba, musal ñu te muccal ñu bi jaay rasulullah. fii suñu réew toll muy wàllu xëccoo, yàlla na yàlla jox ndam ñi nga xamante ni ñoo gën ci seen gox, lépp amee ci jàmm, kenn bañ cee gaañu, kenn bañ cee loru ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fii Afrique toll ba nga xamante ni doomi Afrique nangu nañ yenn doomi Afrique ñu teg leen lenn li te mu nekk lu doy waar. yàlla na yàlla dimbali doomi Afrique ba nooteel jeex ci ñoom bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. tey nag dañ bëgg a dikkaat ci faayda boo xamante ni jaaroon na fi, waaye solo bu ñu seetlu ci moom ci xëy na jeexital yim jur ci nit ñuy woote, ci nit ñuy dikkal, wala nit ñuy sax jokkoo ak ñun ngir leerlu. ñu bëgg cee dikkaat tey ngir ñaari mbir. benn bi mooy gërëm képp koo xamante ni ñaax nga ñu, ñaanal nga ñu, dikkee nga ñu xëy na xewal, wala sax encouragé ñu, wala sax rafetlu. xamal ni yow it ñu ngi lay gërëm, ndax yaa ngi ñuy dimbali ci suñu jéem def lu baax. beneen bi mooy profito ci tontu xëy na laaj yi ëpp yi ñuy jot jëm ci loolu.
secret bi mu ngi concerné koo xamante ni xëy na cëru biiram dafa gàtt wala mu tuutin boo xamante ni la ko war ci matale ci digganteem ak ka muy dencanteel tuutiwaay bi ak gàttaay bi xëy na doon na ci gàllankoor ba mënuta faj aajo kooku ñu digaloon ko mu jël reenum ñambi bind ci ina axtaynaakal kawsara ba mu jeex juróom-ñaari yoon jël aliwa bind ci ina axtaynaakal kawsara ba mu jeex juróom-ñaari yoon ginnaaw mu tijji ginnaaw mu tëj julli ci yonent bi bu amut aliwa mu wut këyit saafara ba muy dékkandikoo ci aliwa bi wala saafara bi muy jëlee ci këyit ba mu xooj mu togg ci ñàmb bi def ci xorom ak poobar ci lu tolloog lam attan ci cafka lekk ñàmb bi mu jeex yàlla mën na ko defal ni ñàmbi boobu tollu kanamam màgg toll noonu ñu bàyyiloo woon xel nit ñi nag ni daal nit lu muy def na ci boole cëram nit maanaam nite ndax jël doom reenu ñàmbi boo xamante ni xëy na nam tollu yéeme na nga bëgg ko jëfandikoo dafay doy waar bi ci des mooy xorom ko noo xamante ni doo ko mën a jëfandikoo wala nga poobaree ko noo xamante ni doo ko mën a jëfandikoo tamit dafay doy waar kon loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel ci biir laaj yi ñuy faral di laaj mooy kañ ngay di soppeeku ndax ci semaine bi la ndax ci bis yi gi ci topp la wala nangam da nga jëfandikoo mbir ñaan ci yàlla ngir mu am lu mu soppi yaramu doomu aadama du bant boo xamante ni da ngay jël dara sof ko ci wala mu nekk weñ goo xamante ni da nga koy tàngal dóor mu tàlleeku déedéet yaramu doomu aadama ni mu dëppoo rek noonu lay màgge kon ñooñu ñu ngi leen di wax ni leen mbir mi dafay déclenché wu di màgg progressivement avec le temps di nga am li nga ci bëgg ci kàttanu yàlla ci biir laaj yi am na ci ñoo xamante ni dañuy laaj ndax efficace na ndax di nga am résultat waa dama ni yow da nga tàllal say loxo ñaan yàlla moo ne woon nañ ko ñaan mu may ñu kon yaakaar naa ab jullit bu defee li yonent bi wax ni boo leen ñaanee gëm leen ni li ngeen di ñaan am na war ngaa mën a noppalu ginnaaw nga def yow la nga war a def bi ci des mooy képp koo xamante ni xëy na mënoo bind waxoon nañ ni mën ngaa bindulu nañ saytu rek àq mbind mi nañ saytu timit li yell ci mbind ñu def ko du loo xamante ni luxus la du loo xamante ni magie la du loo xamante ni xëy na ji fi jaafaa jëf la noonu rek fetesu déedéet demewul noonu donc mbir mi mu ngi noonu leer na nañ na nag ñuy wax bay waxi yu day waar daal waaye lu ci mën di am rek mag de bu disee suñu vidéo bi duñu yedd xëy na nag gone waaye mag bu disee ñun niñ def dinañu ñaanal dinañu gërëm dinañu ñaax loolu ñu ngi ci sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin kon mbir mi mu ngi noonu li ngay def rek mooy ñaan yàlla kon da ngay gëm ni li ngay ñaan
amna. On va essayer d'enchaîner en français pour faire le même procédé qu'en wolof tout à l'heure. On revient sur ce secret pour éclaircir des choses et davantage faire des précisions. On se lance d'abord pour dire que c'est pas de la magie, c'est pas une baguette magique, c'est un secret de prière pour l'augmentation du verge, pour avoir la taille voulue et le volume voulu. Donc, quant à l'efficacité, le corps humain n'est pas un bar de fer ni un bar de bâton. Le corps humain, pour que ça augmente de taille ou de volume, ça se fait de manière progressive dans le temps. Ce qui est sûr, c'est que le secret est un déclencheur du développement de la partie voulue. Donc, il faut prendre en compte cela. Deuxièmement, on avait dit que si vous ne pouvez pas le faire vous-même, vous pouvez le confier à une personne pour qu'elle le fasse à votre place et vous donne l'igname. Et toi, tu ne fais que préparer l'igname, le cuire et éventuellement le manger. Et pour le manger aussi, il faut faire de telle sorte que tu as faim. Sinon, tu auras des problèmes à finir l'igname. Donc, il faut penser à ça. On prie le bon Dieu pour qu'il y met le baraka et l'ijaba. Donc, en français, en résumé, c'est ça. ñu ngi ñaan yàlla def ci barke, ñu ngi ñaan yàlla def ci ijaaba, ñu ngi ñaan yàlla def ci nangu goo xamante ni képp ku ko def dis ci li nga bëgg ci sutura ba sant yàlla, képp kuñ ko defal nga dis ci liñ ci bëgg ba sant yàlla, lépp rek nekk ci sutura ci jàmm, nekk loo xamante ni ndimbal lay doon ba nga toog ni xëy na lii de yeex naa ko